xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Ndiaye di ki nga xam ne moom moo demoon ca kër yaayu Ousmane Sonko ba nekk ca Ziguinchor quartier Aslem Nayma daal di leen di harceler daal di leen di saaga ba noppi daal di leen di braquer ak arme kookee tey lañ ko doon jugé ci biir tribunal des flagrants délits ba nekk ca Ziguinchor ba ñuy amal procès bi nag avocat wu famille Ousmane Sonko ak ñaari frère Ousmane Sonko ginnaaw ba njëkkatee ay kàddu baalaate ak a jéggale bu leen famille bi yónni woon lañ fa daal di jibal si li ni mel ñooñee ñëpp ba njëkkatee kàddu lenn lañ xamaloon juge bi nga xam ne moom moo waroon a joxe verdict bi te moom mooy que ne waa famille Ousmane Sonko daal di nañuy baal Ahmed Mbaye si lim ñëwee woon ci kër ga daal di yëkkati ay menaces daal di dagg ay saaga daal di koy jëmale ci képp ku nekkoon ci kër ga waaye tamit ñoom ne baal nañ Ahmed Mbaye ci xol bu sedd guy te lu koy firndeel moom mooy que ne bépp daan jëmale ko si lu mu war a fay yaayu Ousmane Sonko ñoom daal di nañ ko koy baal ginnaaw bu avocat wu waa famille Ousmane Sonko bi ak ñaari frère Ousmane Sonko yi yëkkateendoo ñoom ñëpp même kàddu bi juge bi nga xam ne moom moo waroon a joxe verdict bi maanaam juge bi nga xam ne moom mooy àtte mbir mi daal di nay jël daan bu gën a néew buñ mënoon a teg ci ndodd kookee di Ahmed Ndiaye daal di koy teg ci ndoddam si li ni mel juge bi daal di nay jël benn weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kookee di Ahmed Ndiaye li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne Ahmed Ndiaye fukki fan moom moo ko desi ci kaso bi avant muy mën a dem daal di ñibbi këram ndax kookee di Ahmed Ndiaye le 25 mars bi ñu jëm lay sooga daal di mën a dem ñibbi këram. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.